ñom ñi nga xamné ñoy jabaruk señ bi señ salih metel nako ay yoon daf né dafa massa wo señ basirou ak señ mour mustapha dama xamul ak kan waye xamal len la yeen seenu liggéey ci nit ñi la ko jëmele waaw seenu liggéey ci nit ñi la ko jëmele bim waxé lolu nenañu genn dem biñu genné ba ñew ba genn ci biti ñu waxtaan ci seen biir waaw man kon lañuy liggéey dañuy liggéeylo ci nit ñi waaw léegi buñu tarbiya nit ba waro faj aajom noonu nuñ koy defee ñu discuter ci tuuti xalaat ñoo naan ñu delluwaat laaj ko ñu delluwaat biñ accès ci kii bi bunt bi xam naa xam nga dafa xawoon a xaw a raglu tuuti ñëwuñ ko lool kii na dugal ñu am kuñ domal rek ñu dugg ak si daal di ko ne loolu ma ñu waxoon léegi dañuy xalaat ba xam kuñ yar ba noppi ñu faja aajom ak ñu koy kii mu ne leen loolu seen ngeen dikku ci da ngeen diwale rek kuma ko may duy loolu mooy xulo bu jumlati lesina aflahu liyatawa jahat wa rabbil muslih ñi nar a texe ñëpp seeni xool dëgmal lañ ma waaye nag yàlla mooy kii def kii defar mooy kii duy mooy kii mottali mooy kii feesal loolu kon da nga ci dégge ne kon seenu liggéey ci nit ñi la jëm mooy képp ku ñuy tudd di ko tudd rek su liggéey ci nit ñi la war a dem war a jàpp ne sa mission ci àdduna mooy jubal nit ñi ak fexe ba ñëpp am taw feex am ak jub tegu ci saratul mustaqim ndax loolu moom mooy li nga xam ne moom la nekkoon di ko liggéey ba yàlla fay ko ci li fay nga xam ne mooy moo daj àdduna bi yëpp nii fi ne kon nag leneen lu ko waay di wuutoo nag di ko ci liggéeyale daa war a dugg ci loolu. defar boobu nga xam ne moom la waxal ne moom la leen di liggéeyloo ñoom njaboot gi yàlla defal na ko ci taw feex ba bàyyi na ci waaru yaatu ba loolu ñu mbokkal Serigne Touba ñëpp nangulan ko ko ba mboolem njabootu Serigne Touba gépp seeni doom wala seeni sët ñu ngi woon ci daanaam man xam naa ci lu bari daanaka ñu bari xàmme foofu la relation yi ak ñu bari foofu ngay xamante ak ñoom nga xam ne am na téere bu ma def nga tudd léegi maanaam mooy jant jamonoom tudd naa ci daanaka Cheikh si sëñ bi ñu nekkoon ak sëñ bi ñi gën a ràññiku ñëpp seeni njaboot ñi nga woon ci daara yi Serigne Salih wala seeni sët wala seeni doom maanaam def naa ko benn bunt boo xam ne ñoom ñëpp liste naa leen dugal leen ci loolu di tekki ne kon maanaam loolu liggéey boobu maanaam nanguloon nañ ko ko yàlla bi defal ko ci taw feex ba bay ci waaru yaatu boo xam ne macha allah ñëpp teg nañ ci seen bët moom liggéeyam foofu la gënoon a jëm di yar jàng ak jàngale ak liggéey ak teg soit mu saxi ba jikkoo bi itam doon ko baax doon ko maandu doon ko sàmm maanaam koy moytandi ko ay tooñ doon ko yew itam nga xam ne ni ñuy waxee léegi rek naan di sëriñam nalle la wala dafa sëriñam kese la loolu yàlla dogal na ku yewu la woon ci àdduna te xamoon maanaam nit ñi jaxasu nit àdduna yi ak pexe yi nit ñi lal ak ni mu koy teggee dinaa ci joxe rek benn misaal boo xam ne dafay am solo lool ci yi ñu dëgmal ci kanam élection yi nga xam ne mooy ñëw dafa am benn waay bu ma sa ñëw ambassadeur loon nekk ci kër yi mu ganale ko mu yànd fi ba ngoon muy dem daa di ko ne mu dama ma la bëggoon a laaj ma ko mu ne ko damaa gis élection yi dëgmal si kilifa yu bari joxe nañ ci seen kàddu ma xam nañ fiñ féete waaye yow dégguñ nga wax ci xamuguñ kan nga faral léegi ma bëggoon a xam nag yow ki nga àndal ci ñi nga xam ne ñooy xëccu réew ñu daal bëggoon ma sañoon xam ko bala maa dem
mëna tek ba ci yag mu ne ko ñi xëccu réew mi kenn ku ne mbolo mané ci sa ginnaw dama ca am manitam kenn ku ne ñi nga jité amna ci ak jabot té loolu moy leer fu ñaar fu kinit yo dajalé ci réew mi fa am ko ndiram ci mo umur mbolam kon ku ne ci ñom ñi ñane ci sa ginnaw dama ca am ak jabot motax mën ma fara kenn fi ne dal ko ne kamay faral dal nga xamne mom mën la bëgg moy ki réew mi bëgg nga xamne njabot gi bo len bolé kagn andal ko fala andal lool nak nañ koy xamé moy élection yi jaar yoon am li ñu wax chafafia moy transparence nek yu libre yu lèr su ko défé bu boba kuñ ni mom lañ fal dama xamné ki moy ki réew mi bëgg koka nak su boba moy kama andal kon fi ñu tollu lima bëgg lima ñor dal moy mu na doon yu leer gata tek loolu la ko tont loolu kon liñ ci déggee mooy ni mu amee woon diplomatie ak ni mu yewoo ak ni mu xamee aduna am na waaji ma sa ñëw ci ñooñu ne ko dafa am liñ may bëgg a fal wanañ ma ba wax ma ko sax waaye nag damay xeliyaar fi mi mu bëggoon nga xelal ma ba xam lu ma ci def xam nga léeg-léeg ñu laaj wax na ni ñuy bëgg loolu ko waaji doon laaj fi ne mawqifu maanaam gis-gisam ci loola lay bëgg a xam rek te xamul fu mu koy jaare mu jaare ko foofu léegi bi mu ko waxee loolu daal di ne ko nag maanaam fi ma toll daal maa ngi mel ni koo xam ne dafay jëm ci ak kàmb teg naa benn tànk bi benn bi féete ginnaaw léegi nag yoo lay déglu rek loo ma ci wax bi ñu ko waxee xam nga boo koy waxal lu ko ñorul day jëlale mel na lu ko tuntuul mu demaat bay tàggoowaat daal di répétéwaat loolu mu ne ko xam naa li ma ci xam ne mooy noonu nga def da nga koy def rek boo gisee loo xam nga jéggi tànk bi jàll boo ko gisul nga jéggi arrière daal di wax ci. Dafa bindoon loo xam ne wet bi moom daw ko def lu bari maanaam nee na wet bi day gën a taqal moo tax day mel ni moom ki ko xam dëgg dal xam ay gisinam ak ay la muy jàppe mbir kii ñëw ne la Serigne Sall nee na ma nangam moom bu fekkee moo ko wax te nga miin ko yow da nga xam ne lii moo ko wax wala waxu ko moo tax daanaka yu ci bare bari ci ay daan wax naan mooma ko wax wala nangam di ay sos daaw bariwut lu mu ko daan weddi néew na daal néew ngay gis ñene mu jug ne weddi dara waaye nag weddi maanaam li ñu bëgg a wax mooy dem ca rajo ba wala ca nangam ne waxuma nangam ak nangam waaye nag yow bu la jaaxalee ba nga ñëw wax ko ko ne ko nee na nangam am na terme bu mu daan wax boo xam ne mënul nañ ko ci moom loolu mooy yëguma fu ma ko waxee moom dana ko weddi noonu daal la daan doxee ci diggam ak ñi nga xam ne ñooy yenn tafale carrière kii weddi daal daaw ko def lu bari moo tax daanaka yu ci bari noonu la lu ko daan bàyyi waaye yàlla def na ko taw fexe nappa yu bari xam nañ ko xam la nga xam ne lamuy wax ak lam dul wax dafa am ku may nett nee na dafa am benn bis ma dem kër Serigne Habibou Mbacke mu mag nee na ñuy julli timis fekk julli nañ ba nopp muy naafi la nii nee na mu toog ak ay gars yi ñuy waxtaan dam ko naa man de dëkk sàngam la barab sàngam laa jógee Serigne Sallou dana diw sàngam koo gis sa yaram aram na sawara mu doon siiw lool waaw fekk Serigne Habibou mi ngi naafi la nee na Serigne Habibou daa di sëlmal nee na ma sax jàpp naa ne Serigne Habibou déggul la ñu wax nee na bi mu sëlmalee daal dañu fa tos nee na Serigne Sallou bëriwut wax de daa di kabaraat waaw kon loolu ci lekk yàlla defal rek nga xam ne moom daawul weddi waaye ku xam loo xam ne lii waxu ko itam da nga daal di mën a weddi loolu nga mën a ñoom ñu ko xam ne ko naa mën a daal di weddi ci saa moo tax kon daanaka loolu koo la fi waxee rek du man waxuma
waxuma lan agufa yooyu mel noonu daal xam naa daal am na ci falsafa bu wér bu mu ci amoon boo xam ne ba tax noonu la ko noonu tëleewoon.